doomu aadama bi waxtu boo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéwal bu mu mës a am bépp teraanga bu mu mës a am dana rëcc lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëcc lépp lu mu bëggoon ci àdduna dana rëcc lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sib la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk bu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko doon xalaat lu la neex defal waaye faaw la jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon ñu lépp la ñuy seet bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tafsir bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñu sa càngaay lii mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roogi génnee lépp da nga ko bind bu ñu wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam li nga xamee ne ku lekk posen dee li nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ñu ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne dafay dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bi lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg bu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral bu la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga da nga jub bu dee yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee ci saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safara doo ca dugal sa loxo bu kër gi tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram lii nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee bi ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo ci sa xel te bañ a waru bañ a sàggan wax na ci li am njëriñ lu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi
ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajowoo raxas naka noonu la xol di aajowoo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la maanaam moom mu ne moom naafeq la sidna Abubakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waare damay mel ne maa ngi janloog ajjana janloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa ko dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat neneen bu ko laajoon sidna Abubakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonteeg malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo man di bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafonteeg malaayika yi Imraan ibn Husayn bu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaan di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàmlee kéemaan yi boromam Imraan sax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métit mu di ko muñ bay jànloog malaayika yi di nuyoog ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko mu ne ko kon tànn naa loolu naa ko ñëwee waaye nag ma ñaanal ba su ma daanootee sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu wax ne jaamu nañu yàlla xam ñu ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi' ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu ñun xam ne kon jaxasoo ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñu ko day ne sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewute boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran tax dana feeñ bu keroog bi boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo jëf moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu ñii dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da ngay yeewu mu ni yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit te na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonente bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ci sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg sa fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu nit ñi ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag ngir mën ne yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na maa yantiqu anil hawa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dundee lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira te kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugalee ci safara na nga ko mën a muñee yàggaayu muñ googu
jëf bi na nga xatal itam jëf bi ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la ko defoon ci safara da nga ko mën a muñe noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fakasef naa anta xifa ak xabasul ko leema xadidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba ñu sëtuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yemul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne sekkar yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax ak maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg te la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyofu détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ ko sañ ci sa xol nga xam ne li nga gis lépp li nga ñu dindi ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a dindi boo yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka xifaa'aka fa basaraka al-yawma hadiid bi bu nga nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpalee na ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defoon lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne daw nga sa daw mooy jéggi dayoo mooy wees fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo te gëmiñ li ngay lekk te lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi sa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la xew na wa aasaral xayaati dunya mu jiital dundu addunaam ji ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy daje nit ñi bëgg leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa innal jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza hutama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fab na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aasaral xayaati dunya kooku day fa innal jahima hiya al mawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ca kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kam kàttanam kooku moom àjjana rek fa innal jannata hiya al ma'wa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf gi ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kookoo ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war naa xam ne gën a dul kenn ci gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk a mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi ci def te suñu borom ku mat ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal yi dana génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaa moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom ñu suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la
na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñam war na jubak moom nga dem ci di yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneen jullit ñëpp lu baax yéeneen bindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal mu'minu man amina nas man aminahu nas ala dimaihim wa amwalihim ku gëm ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëgët yu bari bokk na ci alak nit ak ñéegal bu ëllëgee mooy mettre la au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen dinaa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def ci li nga war a def rek te bul néegee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk da ngay góorgóorlu bul néegee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna jii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant la déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftel adduna ak ñaawam ak ñàkk solo ak bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñii duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñett ñaan aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont ku dee du fàtte mukk boromam ak la ca kanam ba mu ji suul ba dëdd malaayika yi ak si yëkkati ko ba dëj ko Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu yal na ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee ak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dëng seen bët yi bu ñu la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam su kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëfu ñaareel bés bi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu palet sulatiku bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doomam yooyu ëllëg mu ne ko daanaka fàttaliku kay bu dul si ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu ñan la waxtu yu téere yi wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese jëf jaam ñi nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fay xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga jënd jëf ci yàlla na nga wala déet diggante boobu dina fàttali kenn bopp rek naka noonu waxtu boo xam ne am nañu siraat gàcce ko ci jégalu jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn du fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëgal inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñoo def jëf ji rafet la noo ngi ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoom ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal nu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la nii bu ko jëf leen tegee nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci nun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe
na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ de mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bul ko teg bul def ne mel ni bindee fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi ci soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tëla loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaan ci wala nga wax ju dul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma cay jikk ci bàkkaar bi dootoo am nañ gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci nam nga muñ ndax ahlul balaa laysa lahum miisaan wa laysa yusharu lahum diiwaan ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul liñ bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ boobu ñu muñ yool boobu bu ñu leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a bare bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiya fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram yëpp ñi di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari naada munaad wa kabara waral jawaabal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumarum lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee ni bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñi muñ ko bu ñëwee ne noo ngi nii leen aywa aw leen yoonu àjjana duñ fekkee musiba yu métti yu bari yépp duñ ko fekkee kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujjee ndax moom mii keña texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de muy xalaat lu ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw te kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi dam wattandiku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu koy yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innamaa yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladina kafaru lahum adaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim déeli dana am li mu wax dana ñëw de li mu daan wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun soo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de mu ne fala taxurrannakum alxayaat dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noonu la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noonu la na ngeen ko jàppee noonu du keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuhu aduwan innamaa yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci béréb bu bon ba moo di safara rek fëri ci adduna nag dana war a texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci liy wowal xol dan bokk na ci liy ñuulal xol borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong nga la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waar di dugg ci xolam toujours ma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci des bi dundit du tax mu jajju tax mu dellu si mukk borom xol bu dee ngoo ak xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama xër gi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurusit mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu ko amul dara loo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax ni yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fanq benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu mu jëm docteur yi war a faje dañoo feebar ba séenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ki feebar na muy def toog dee kon nag mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmaciens yi di médecins yi di faj ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan wuutu nit te doonuloo ko matuloo ko wuutu meloo na meloon jëfe wala mu jëfe woon waxe woon mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa bu jaaroon ku la topp nga tànk ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata tànk nañ julli wa tabaw shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day musul ci xur woowale gaa ñooñu kat ñun ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànk leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taaba moo tax sallallahu alayhi wa sallam xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf nga xam ko lal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag wees naqar yëpp dugg ajjana waaye waxu fati naaru bi shahwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de safara ay bànneex a ko peeg képp ku jaar ci yoon safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex xam lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àdduna amub jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bëri rëbax ca safara kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xuffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne tam safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu ajjana kaani nag jullit moom day amul waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko ñu nekk baax la bu mu deng deng mukk bu mu fikki sàkk newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam lu moom min al mahdi ila al lahdi nit du ko weesu mukk féeg réer a ngi bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk ba bañ la tëralee ci berto bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu du fi weesu lépp loo xam lu bu doon benn masala yi ci sa diine dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko rëcc mukk te doo ko xeeb kon min al mahdi ila al lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare da nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu daw serego ijji di ko neexal mu di la bindal di la jàngal ba nga seet ijji tradition yi bari na melo yu war a façon yi ñu war a xamee bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbal xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbule ci yeneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam lu du wees mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu fatlubul ilma walaw bis siin xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie saoudite muy Hijaz ak siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon kon mën nañu siin mooy fa gën a sori ci suñ xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wuti ngeen xam-xam bu doon da ngeen jëm ba siin itam kon ak fooy fa ngeen mën a amee ci xam-xam lu mu sori na la ko jaral na nga fa dem moo dem wala bis siin
nga ne xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la ne yendu fanaan fi jël nañ ci sina al-Hasan al-Basri ñu xadis boo xam ne mursal la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci mu wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonent yi di nekk jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daari mii moo ko nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al-xaamisata taslim na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun al-xaamisata bul nekk fi ko juróomeel da ngay alko te mooy ci amul soxla yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fi ci ay xam-xam loo xam ne kenn mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal kalam xam muy Seydina Xadir yooyu xam ne kon xam-xam du jeex du bay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ca xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobu alayhi salaatu wasalaam Sidina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwunu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam Sidina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yulwil naa leen ko benn bi ci def bu ma tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg suma fii Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret bi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu dajee daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko toppatoo mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ci suñu borom nam mën a ci moom yiw ëllëg dana ko déggaloo diine dina ko xamal diine wala mu xéer ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu ko it te di ko jéem a xam baax na ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer di coow ci li ñu xamul dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñee soxar yàlla borom yërmandi la yàlla yërmandi ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek réer bu réy leen dikkal dañoo xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk béyadi akuk woyof day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu koo supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn defu ko dul yàlla seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp bu baax na ci suuf mu wadd ca ku ko def lu dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk li xista boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tëdd ba guddi gaynde dal di ñëw rey nag bi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen di tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag wi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk mag yi jëm ca dëkk ba ñuy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu matu bu mu wasinee amul ku ko rewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ñaax ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu mu demee ci ndox ma fekk amoon na nag woowu ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bu mu demee di tànk ca ndox mi bu mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji kon xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def dul yàlla sama borom nga dem fii demal Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañ ku ko def dul yàlla bu ñuy xiyaas yàlla mukk ci nit lii yonent bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonent bi du caaxaan lépp lu mu wax luy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéyee seen njortal mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn alquran nee na wa badalahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuna wa badalahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen jëlee fu dana leen jógee fu ñu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñu woon ne lii dana am
wa badalahum sayyi'atu ma amilu bu keroogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñu jëf feeñ wa haqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uun li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc ci seen kaw bopp yooyu wa dalikum zannukum alladhi zannantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasiriin loolu leen jortu yi ngeen jortu ci seen borom moo leen alak fa asbahtum min al-khasiriin ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte ñi gën a perte mooy gaañu nga xam ne kon weddi nañu yàlla weddi nañu waxam weddi yonent amuñu diine amuñu ngëm bu war a xeex kon xër ak nëbët yu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxibs wa tulul amal doomu aadama dana dund ba màggat ba bejaaw ñaari jikko daf koy bejaawaale xër ak nëbët yu gudd du dañ mukk waaye alquran daf nu sant ñaax nu nanuy settantal ci kawteef yi ñuy gis ci adduna moo nu yee te mën nañoo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci adduna alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak waqina azab na ñoom la suñu borom sant ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd yàlla ci seen jëmm bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kawteef yi suñu borom yi ci adduna bi alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawteef yi suñu borom yi ngeen di romb ndeyjoor ak càmmoñ te bu ngeen ci xalaat du leen yee du ubbi seen xel du ko delloo si bu ngeen wan ko gannaaw rek loolu te suñu borom nee na sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci gox yi waxi suuf yi danaa leen ko wane ci seen jëmm seen bopp ba mu wóor leen ne mooy dëgg bu ngeen seetee adduna li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar muy ñu leen yéem lépp la ko gën a yéeme mooy yuur da ko génne yuur da ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom a ko def kon suñu borom wan na doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba ma muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka muy bi gën a yéeme ci adduna xol rek a ko raw ci li ci zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk la muy liggéey suñu borom rek a ko xam doomu aadama lim ci jëriñoo rek la ci xam te teelu bu ko lépp pexe yi ñu am ci suuf ci asamaan ci jaww ji ci géej gi not ndundat yi bi ci diggante bi ñii xiif ñam yi fi war a am ñi fi feebar garab yi ñu war a fajoo nit ñi nañuy baree seeni place yëpp ñu prévoir ko ba keroog muy taxañ jëndam bi nga xam ne lépp kon suñu borom daf ko programmé tabaraka wa taala kon doomu aadama amul dara leen lu ko war a yëm dul suñu borom waaye nag suñu borom wan na ko ay kéemaanam tollu ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kattanam ak xereñam ak yéemam doomu aadama gëm rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun bari na kaw fi ma def ci suuf si ko suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw du ngeen ci xalaat bukk wa hum anha mu'ridun kon nit ba ko yàlla sàkkalee xel sàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg def mën na koo def booba la layoo moom yeey ko bu mu defee nag loolu lépp nag suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala muy loo xam ne du mujj fenn wala ëllëg day wéy bi ñuy laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaau ñi nga xam ne ñii ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tond yi de xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk nameelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal yi doomu aadama mën a ragal waaye ab xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun déet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyewaar ngeen def ne dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de mu ni ayaxsibu insaanu an yutraka sudan doomu aadama dafa defe ne rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti ma nga leen di nege bis bu njëkk bi gannaaw boo xam ne bii jógee nañ ci bàmmeel yuxsharuna xufaatan urralan
جردا خاشية أبصارهم ترهقهم ذلة لا تسمعوا إلا همسا على قاع صفصف قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد bu keroogee suñu borom dana fang jaam ñi dajale leen ci béréb bu tàll ñay tànki neen la ñuy def bu ñu dem néegu góor nañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rafle dara du leen wër seen nagu bët bi doo ko gis dañuy xool ci seen wewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu dul seen tànk yi ni muy tegew ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñay dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay wi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale ci seen ba kole ci seen biir gémiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarawnaha bis boobale tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji doon nampal doom tax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha bu mu fekkoon nga ëmb da nga wasin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal gi teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zahidun dalilun jazi'un khadi'un mas'urun wajibun wa amamuhu al-hukama wal mawazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xamee ne bii béréb bi nga xam ne ci la ñuy attee bu ñu xamee siraat gaal ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak fi jaam yi toll lëndëm goo xam ne foo ko lambee daj ko lëndëm bu ñu bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñu wax libre penseur mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak déiste yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañu al unuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëléem boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar di sof cofe pepp mi di wan di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rek def jullit ñi gëm yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi tax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay ba moom la alquran di wax yaqul munafiqun lilladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahmati wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yukhaffafu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-nar hiya mawlakum bisal masir bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñi ñu war koo war cee jaar te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaare naafiq yi nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne borom mi leer la ñu naan leen ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi ñuy jaar naqtabis mu ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkk fa leer fan ko su doon sàkkoo xam ngeen ne kooku de mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba yëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci song ba nga naan ko dellul adduna di sàkk di ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u wara'akum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkk noir ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tal seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñu ci def nekk ci leer bi baatuhu fi rahmatu miir boobu dana am bunt boo xam ne wet gi féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek a fi nekk wa zahiruuna min qibalihi al-azab la féeteeg gaañi te lëndëm goote mooy naafeq ya mbugal la ñu jàkkaar lool yunaadunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaadunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walakinakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa leen seen bopp wartabtum ngeen sikki sàkka wa gharratkum al-amaani yu mébét yu guddi yi war leen hatta jaa amrullahi ba mbirum yàlla ñëw wa gharrakum billaahil gharuur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhiina kafaru ma'waakumu naaru safara rek hiya mawlaakum bisul masiir
bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne nag suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ni ñu rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jaam yi suñu borom musalal sa jaam yi malaayika yaa nga taxaw teg beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi bu keroogee siraat nga xam ne doolinka yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam yi di leen lonk ñëbbu ay mbooloo xam nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk da nga fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee si cër yi téye fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def moom lañ lay fay téye bu yàgg da nga gis jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral ci lu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfe la yàggal mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy nii ziyaar yi te borom nga ca safara koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen mbir ba mu dee ñuy ziyaar ji bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum Balaam ibnu Baaxura wala nga seet mbirum Birsiis da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garantie Balaam ibnu Baaxura moom bokk na ci ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na ci ñi ko gënoon a jege nit ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu wu toogee di waare lu ma fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si buñ waññee daa yi ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy déglu li muy wax rek di ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day janloog aras ak kursi yu janloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël première moom balaa mu Baaxura Birsiis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane pexeem feet nit ki noom gaa ngi dem ak a dikk muccegu ci laa ta'manu makaayida shaytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadar laahu wala samahu wal iyaadu billah Birsiis moom seytaan ni mu ko fexeele fa demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaamukatu yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko Iblis daal di dindi feebar ba mu wér kii de moom moo ko faj bu ñu delloo toujours ñu jekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga foofu pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér ñu gis yëpp mënu mu leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii ngeen di wax de nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko gis yooyu yëpp mu doxee ci nag dal di gedd diine ji di naan sàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne kon mbirum Balaam ak mbirum Birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj na détaillé ko ak na mu demee dëgg-dëgg waaye li mu ni xamal rek moo di wóoloo diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu ne wa man ankara aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis aw daj la daan lëmu wa man ankara aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw daj la daan lëmu wa man saaga anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen bi yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan ñooñu ñu yónni woon ci ñoom ànd na ngeen jëflante ak ñoom bu keroogee fi man saqulat mawazinuhu fa ulaa'ika muflihuun képp koo xam ne say balance yi yiw diis na yaa bokk ci way texee nii koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca musiba ma yaa perte bu keroogee bis boobu la tooñkat bi di mat baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw duma xaritoo moom aka neexoon duma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxshu an zikri rahmani suñu borom neen nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daanu la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw
boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ci ko naan di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëlee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu gu xat kon doomu aadama ji dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko jox yépp mu appliqué ko dama waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon wi jub nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet li ñu war a wattandiku li ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a kii ba nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te neenal jamono la dara jarul ko ci jamono bu mu passé defuloo dara ak perte lay waral bu ëllëgee ci war na fu mu toll sax ay sas yi muy sax boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawat na jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ fi toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat duñ wax sax dixième bi kon jigéen ju nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu kon nit ñi waa fu ñu toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xamlu nañuy jullee ni ko sharia diglee ak ni ko xaqiqa diglee te jëf li ñuy jëf ñu jiital te yéene jëf ji mu doon ndax yéene rek a takku dañuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom booleeg toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texe te ñu bari yërmande waxtaan leen yërmande ba tàyyi te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala mu'minin awratahu satara lahu awratahu yawmal qiyaamati képp ku suturaal jullit ñaaw téefam suñu borom dina la suturaal yawmal qiyaam sa ñaaw téef yëpp naka noonu sopp képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul ka la ka lay ram mu ka lay yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee gis koo gis xeeb ko mën nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay xeetali mu bokk ca ña nga xeeb ñu xañ la barkeem te sopp ngir yàlla lu am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk sa dara taxul wala xaritoom dara taxul lu dul ngir yàlla luy xeetee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na taxajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na war yi ñu fayul bari na te loolu lépp lu ci nekk day téye nit yamal xiyaam dafa jéggi siraat waaye saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannat ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggalu suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu wa fi zaalika falyatanaafasi l-mutanaafisuuna gannaaw nit ki buggul moroomam mi ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci àdduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraje ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ci àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex bu ñu dee seeni moroom dañuy teen ni ñuy séenoo biddiw yi ci guddi ci asamaan si noonu leen seeni moroom di tiime noonu leen di ëppee daraja noonu lañ leen di séenoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation yi bi ñëwee ñu leen ne leen bu ñu demee lu ñuy wax yonent bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ni leen yonent bi way ñàkk ñeenu yónni ne leen ñi yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu yiwu àdduna ak àllaaxira ndax ñoonu gën a xéewlu ci àdduna te buñ dee jaamu yàlla it bu ñu dee aji ñoonu dàq aji dañuy buñ góorgóorloo ba aj benn yoon ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkati suñu alal di ci def buñ joxee dërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asak ji ñuy génne ci seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam nun nag ñoo ngi ni loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu wéyee itam li ci def ñoo mun a ci yem bu ñuy julli dañuy julli ñuy woor ñuy woor lépp lu ñuy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon gañe nañ na bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñi yónni dama leen di yónniwaat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen ci ñàkk ci am buñ bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyam
way ñàkk ñi nga xam ne duñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal yu bari nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy teen ni ñuy gisee biddew yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon soog a yem leeg aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ki ragal yàlla dëgg benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ki ragalewul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat genn wàllu fraction seconde rek dellu si li ko faat ci fraction seconde boobu moo ëpp li mu weesu woon yëpp ndax yàlla na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla na nga ko gën a jegee rek na la sa mbir di gën a yëkkati ko sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol di gën a set yàlla di la gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da ngay jàlloog secret yi yëpp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fan ko desee ci dund ci adduna wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yëpp suñu borom dana ko wuññil ay jaam yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam nga ci sikki sàkka gëm nitam nag dogal ndax lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam dana am ci nguur gi benn pepp suuf bu rannu fi mu newoon tegi ci kaw beneen bu dul nu yàlla na mën a ko te programme woon na bis ba muy am ak la koy def lu mu mën a doon rek kon gëm ak te yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy li ci gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na maraaxil yoo xam ne feeg weesoo ko lu yàgg seytaane mën na jax-jaxal xolam waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala tajawaz an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam taamal bihi aw takallam xadis muttafaqun alayhi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem ju bari ji jéggal ne jullit ñi sëpp sikk wala jax-jaxal wala jiixi jaaxa ju dugg ci seen xol ci lu ñaaw feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na loo ko jëlee nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy mu ngi mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk sax nam la neexee rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majjoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yowoon waaye moom mu nga juddoo ci fatra mu ne mi ngi mel ne ni nga xam ne baahima doom ji muy jur bu juddoo day mat sëkk bu làggee wala béjjënam dam wala bëñam dam ñu ñee ko ci def waaye yàlla bindee ko woon noonu bindee ko woon noonu doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kem kàttanam kem coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek wa arkabu l-ashyaai lil amwaat raddun ila dunya ma al-hayaat walaw suway'atan faqat li amalu saalihatan tanfa'uhum azalu ñi fi jógee dee nekk alaxira bu ñu leen yeewoon tey laaj leen lu ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a mu nekk kon yow miy dund fi mu nekk li def ci sa dund profité ci nga jëf-jëf yu baax bala nga koy réccu ëllëg mu ne jëpp noo guddi noyyi mu mel ne peru jamaa bi ëpp valeur ci adduna mën nga cee am lu ëpp adduna ak alaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko wëccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawate nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laa biir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfa'u idan rabbul ala isnayni ma sabina babat min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa baratun ala ittifaq al ulama
te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dhalika yuwakkilul malik min hiina asbahta ma'a kulli malak yastaghfiruna laka lillika ma haddathu khayrul wara wa hiba yow mi nga xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahir rahmanir rahim teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la boolee juróom ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi so noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante ginne yi kiiraay lu ñuy yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahir rahmanir rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahir rahmanir rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahir rahmanir rahim mi ci ayu malaayika yooyu waxay sima yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubuhu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu bara'atan min naari fal ta'lamu wa rakibu dabbati ma'a basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba jéggi ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet dellu sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko njëriñ ëpp ko tuyaaba fépp xardal fépp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badri tam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu leew la guddi gooy nelaw nga def ko xam ngeen yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexee am band yi di ko déglu dana am njëriñ dana leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sas moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xett nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lap ci adduna ndax adduna kat géej lañ te ñu bari lap nañ ci te dañu am ku leen suqali mu ni sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxawaayu sarax waxtu woo saraxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit ki nga xam ne li sarax di jëriñ rek a ko tax a saraxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax la saraxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jël ngay sàkk sarax loolaa la tax a saraxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa saraxe yëkkati ngir ci sa alal ju la lew ngir yàlla suñu borom dana la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxe kat bu yemal xiyaamee ni ñu ko faral di waxee ñetti ker doo nga am bu ñu xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am liwaa'ul hamdi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonent bi saaba yee ca seelu keroog aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa keroog sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñu àtte bindeef yi ca ker googu ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana woyofal sa xisaab bu yemal xiyaamee
yowmal kër bi dana la diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf ci te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yooyu julli ci waxtu yoor yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àttewu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw kii tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñii nga yemale leen ci li nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay tax lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg buy jamee la wala doj muy fakkale wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wi wala nga jàpp ci yetam wommat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bég loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga mooñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ki gën a rafetal kanamam ki gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des ka ca des fukkee ci des ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk julit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma ngay tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jaamur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci hadith al qudsi antu sallallahu mu ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya hadith ba nekk ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu adama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu ajjuma muy julli juma taxaw ci ki minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jéggi yor alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waajul waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañu amee woon Sidina Omar naan ko yaa xaaritul jabala teggil bañ wa nee bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril na le Sidina Omar mi ngi ko wax ci Madinatu Munawwara saar yi mi nga ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeent téeméeri kilomètre saar ya dégg na baatu Seydina Omar nga xam ne kon suñu boobam ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee Seydina Omar itam noonu mu gisee ci xefinu bët mu dër magasin bépp ba mat ñu tuddee ko dërkat bi xam nga ne kooku yàllaa dër waaye moom dërul kon yàlla mooy loxoom ya nga xam ne moom lay jëfe naka noonu nga xam ne kon ñooñu ñu jox wilaaya ñu tudd leen wali awliyaullahi ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari malaayika mën koo soppi koo melo yu bari suñu borom may na leen ko tegtal bi waa seetee Ibris Cheikh Abdul Aziz Dabba mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi al-Barnaami yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bu mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa
doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaa muy nattu nag ci Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor ma ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar daal di koy dogale ko ne ko man de dama am soxla ci yow ma bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitnaal nee na sama butit yépp dal di yëngu ma dal di daw dem ci beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk fa mu taxaw di ma def noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a yuux pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdoulahi al-Barnawi dal di reene ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge bëtam ya muy gise lamiñam ma muy waxe loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su mus na ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk ndax bañ lu ko metti loolu dong mooy li nga xam ne dinaa ko jëf di ca hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu ba hadis ba jeex nga xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj lu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala tabarakallah bismillah jërëjëf soxna si sa laaj bi daal sedd na xol dalal na it xel ndax dëgg jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ nañu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii ñaareel bi courage bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la ni ñu ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yépp dañ koo xamul woon ba ci réew mi nu nekk tax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële
jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox lu ko góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax l'islam santaani bu ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo l'islam santaani bu ko rawatina nag jigéen ak góor xam naa ne góor di fekk jigéen toog mu njëkk koo tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar la feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj adduna maasale ñëpp ànd ci te lu bon moom bu dajoon adduna bépp du tax mu baax du tax saxit mbonaay ga wàññiku déedéet day gën a bon rek ndax ni mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu newul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li muy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aaday keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa bopp xeeb sa bopp di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal ni gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo ndofa ngoog bu nu muccatu la royit kay ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la nekk te lépp lu bon sori na ko te lu baax lenn génn ko kon amula leneen looy jiggi feneen waaye nag boo muccatul bay royit nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sax xam-xama ci àggul wala kenn mu la ko leerul waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam a ci jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wegee ci la ñuy xam ne nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na ne li mu doon a gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jàpp loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malaayika yi raw cinéaste yi te dañ lay filmer moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bi koy jàpp si malaaka te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñu joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooñuñu kenn leen waxul dara kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi ko du ma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex nit ñi sëgg a siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit kuy banki ci dama ko tàllal ak a sëgg ak déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bari ki mu joxe loxo benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxo muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam ka la jël benn ba waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it ne ko leer ne rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax
mooy ba muy jeex ci nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu beedee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal gi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñi la ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ca am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm al-qiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfee jeex ba yawmal xiyaam nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yoru ko du loru laaj mais nag yawmal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag buñ jëful ñu mbugal leen buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam ak kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen tax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko woon bàyyi ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor a mën a war a joxante loxo musaafaxat saafonte la ñu wax kon defe naa ne loolu njëriñu ci ñi nga wax ci ñaar waaw li may wax waqra lada almanami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihata alkitabi arbaan abad waqul huwa allahu salatan fi lahfi والباقيات الصالحات أربعة مستغفرا عشرا بلحظ سريع أستغفر الله العظيم بأسرار الحي والقيوم فيما يتلى صلي على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم عشرا تكن كمن لمسكين وهب دال عروف من دنانير ذهب ثم أتى بختمة مستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض الخصماء واشترى جنة ربه رواه من دراه ñaan boobu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan téere l'islam la du pour xaadir du pour tijaan du pour murid pour l'islam rek la ñaan yooyu ma nga ca traduire ko ci français transcrire ko sax ku ferul ijji ci arab boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire ma nga ca mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya xam na xëy na am na ci téere yoo xam ne sax bu ma leen ko waxee benn du ngeen ko fi mën a am waaye yi fi gën a jege ci yu ngeen daal di mën a am masaalik boobu ku ko jëndul wala amuloo ko it wala mayu ñu la ko nga laaj mën nga boo laajte da nga gis ku ko am boo ko seetee da nga ko ci gis ma nga ca dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon mën ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal mu ngi ci risaala risalatu ibn abi zaydin baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar ñeent ñooñu la ñeent yooyu nga def ko ñeenti yoon subhanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illa subhanallahi walhamdulillahi wala akbar ba muy ñeenti yoon astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum mu ngi ci wirdu tijaan yi fukki yoon اللهم صل على بدر التمام اللهم صل على نور الظلام اللهم صل على الشفيع في جميع الانام اللهم صل على مفتاح دار الظلام fukk da nga mel ne ku saraxe ñeenti junni libidoor yi wurus te da nga am mujj gu rafet te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra te ci mujj gu rafet ngay deexe te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq sa borom muy féeteeg moom fay ko yow nga selanglu te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag loolu fonk ko jëfe ko bokk na ci li ñuy jëriñ sa ñaareelu laaj bi xamul boobu bu ci gën a am njëriñ kon boobu bu ngeen jógee ko ci xamul mën nga laaj ku ko xam mu noteel la ko nga bind ko wala nga transcrire boo xamee arabe wala nga mën a lire arabe nga di ko jàngee noonu boo ko xamul transcription baa ngi fi ñu transcrire la ko nga di ko def am na njëriñ waaw ñi ko enregistré sax waaw ñi ko enregistré dégg nañ ko
waaw wax ma dégg dégg waaw kenn laa biir bu ci am ci ñaan googu ma wax am na fii ci mbooloo mi toog ñu wax Alaaji Cheikh Lo nee na bu ngeen tëggee itam bu ngeen dajaloo bërëb bu mu doon yàlla mu wax leen ko ak détail yëpp ngeen noté ko wala mu tegtal leen téere yi mu nekk ngeen seet ko jëfandikoo ko waaw beneen laaj bi beneen laaj bi waaw dañ ñëw góor jigéen defe naa dañ ko alterner Moustapha Mbaye waaw ana beneen micro ba waaw jërëjëf ba tey yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam daal dajaloo di ko xamlente di seet sa bopp li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte fexe ba xam ko ngir wattandiku ko li nga xam ci lu lay jëriñ nga mën faa jógee jëfe ko moom rek ay dundal lislaam kon nag am naa mbég ci jataay yii ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def ndax ko defee dana jëriñ dëkk bi lool dana baax lool dana jëriñ jullit ñi lool laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw takkusaan ci jàkka moo di li may wax gis nga boo déggee ñuy wax ay mazahib ay rite malik maanaam ngirum imam Malik imam Abu Hanifa imaamu Shafii imaamu Ahmad ibn Hanbal ñeent ñi nga xam ne ci ngir yi nekk ci biir sunna ñooy yi ci fés ñun ñi ëpp ci yooyu la ñu nekk l'islam dafa bëgg discipline li ñuy wax discipline lenn lu nekk tegu fa mu war a tegu loolu tubaab yi tuddee ko ay école nga xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ca njolaxtanal xam-xam ndax seen dund gépp ñu jox ko l'islam jox ko xam-xam sonn ci ba tànn xadis yi sellal ko bal lu ci mën a génn lépp ba tëral seeni ngir yeneen ulamaaw borom xam-xam yu demee ne ñoom topp ci ñoom ànd ak ñoom di dimbalante ak ñoom di sulli di gëstu ba saxal ngir mu sax nga xam ne réew yi ci nekk ak ngir ma ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu mën a réew mi dafa ubbiku dafa mel ne que benn bunta ubbiku woon léegi téeméeri bunt ubbiku fu nekk dara di fa jóge li ñuy wax fawda maanaam anarchie moo am ci diine ji njàngum alquran xam ngeen ne am na ay riwaaya am na ñaari riwaaya warshak qaaluun am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la abu zeydin naafi ibnu kasir
nga ne Kisaa'i Hamza ila axiri kenn ku ci nekk jànginam muy juróom-ñaari jàngin yoo xam ne ñu ngi ko jëlee bu ci nekk ci yonant bi waaye kenn du leen jaxase da nga ci jàpp benn rek naka noonu ngir yi itam ngir mu ci nekk boroom ba nga koy tëral néewul na ci kenn tënku ndax néewul ne man doo nga am dëgg ñoom ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngir imam Malik imam Malik Sidi El Hadj Malik nafa'ana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam ba day waar demoon na ba gëstu gis xabdu ak sadd gis na xabdu lu dëggu la waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëddlu du ay teggin wuuteeg ñoom te lenn lu ci nekk dëggal discipline ngoo nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak balalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam tax nañu xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne ku ca topp doo juum mukk Cheikh Ahmadou Bamba nafa Allah bi mu demagul ci géej gi alhamdulilahi rabbil alamin la daan ubbi ko bi mu jógee ci géej gi muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim bi ko ci taalibe yi bëggee fekk mu ne leen déedéet dellu leen ci ngirum Malik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdulilah am naa yu ma jagloo sama diggante sama borom te bokk leen teg nga gis ne kon mag ñi ñu respecté woon ngir yi la ñu ngirum imam Malik mii nu nekk nag gannaaw julli takkusaan amatul naafila ba ba ngay julli timis jullee néew rek fi am te jullee néew feek jant bi xonkul mën nañ ko buñ jullee takkusaan ba mën nañoo jullee néew gannaaw donte naafila la it mën nañ ko waaye bu jant bi tolloo ci di xonk nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ak sib sujjóot tax sañatoo koo sujjóot diggante boobu nga sañatu la jullee néew da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli timis ba noppi jullee néew bi naka noonu waxtu xam ne jant baa ngi toll ci di fenk diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot alxuraan doo fi jullee néew waaye diggante fa nga jullee takkusaan ba fa jant bi xonq mën ngaa jullee néew waaye mënuloo naafila ngir imam Malik nii nu nekk dem na nag ba ni may waxee ne jaxasoo gi nga xam ne téere alxuraan yi waxoon naa ko fi kaamil yi qiraa bu nekk ngi fi riwaaya bu nekk ñëw na fi ñi koy jàng mokk lañu alxuraan dañuy jaxase lépp naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp boo ubbee téere doo xam kii ban ngir la nekk la nga ca gis rek booy waaree moom ngay waaree booy ubbee moom ngay ubbee booy jëfe moom ngay jëfee xam teqantale ràññee nag dafa war ndax xammee ca war a topp boo xamee te xammee woo doo tax nga jóg ci erreur boo jullee takkusaan ba noppi bul naafilaati ba ngay julli timis ba noppi mën ngaa jullee néew ba jant bi xonq bu jant bi xonq koy bul jullee di sax néew boo dee jàngate alxuraan sax boo àggee sujjóot bu ko sujjóot ba ngay julli timis ba noppi benn bàngoog ñaareelu ci fekkee nag dugg nga ci biir jàkka nag dugg ci jàkka ak ñàkk a dugg ci jàkkaayam doo def tahiyatul masjid bi tahiyatul masjid bi maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu mu daga na naafila nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka da ngaa war a daal di kabar bala ngay def julli ñaari rakka moom la ñu tudd tahiyatul masjid yi boo dee waxtu woowu ci ngirum imam Malik mi nu nekk doo ko def. ñaare bi mooy njëriñu ñaanal ku fi jóge ñëw aleykum waaw jërëjëf waaw moom kay Ante
maanaam nga julli timis ba noppi soog a fay takkusaan. waaw yow. waaw. yaa ngi dégg rek wax dëgg waaw. waaw question mu ne ci ñaar la aju. benn bi mooy rek taxiru salaat day aju bil amal. yaa ngi liggéey tardé nga si liggéey war a fay. kon léegi day wax bay alxaba bay fay julli takkusaan ak timis. bu fekkee fay faat la lan nga war a jiite. waaw fay faat. waaw ñu nga julli feeg benn bis la rek dafa war a toxtaloo ni muy waree ba njëkk a war xam nga takkusaan moo njëkk a war timis doonte waxtu timis bi day wéy it takkusaan si ngay njëkk a julli moom ngay njëkk a fay doonte itam da ngaa faat suba faat tisbaar faat takkusaan ba timis jot it da ngay julli yooyu ba noppi soog a julli timis julli feeg ëppul juróomi julli rek la jiitu ngay fay toxtale ko ba agsi ci bii bu fekkee ne ëpp na juróomi julli nag nga xam ne beneen jullee ci teg bu bokkul ca bis ba kon julli bis bii ngay fay léegi soog a dem ca bis ba paase woon tàmbalee ko ci suba sa ba mujj ca geega toftale ko ndax bis bu nekk ak julleem dafa war a toftaloo julli bés dafa war a toftaloo ni mu toftaloo ci bis bi boo xamee ne nag bis bi ci boppam faat nga lépp nga fay julli tey gi ba noppi nag julli gi ngay fay muy nga julli tey gi li nga xam da nga koy fay muy démb nag nga toftale ko tàmbalee ko ca suba sa teg ca tisbaar ga tof ca takkusaan teg ca timis teg ca gee ni mu toftaloo rek bis bi daal ak julleem dafa war a toftaloo kon doonte tak timis si dafa war a wéy it bu doon timis jullee boo ko ak li muy gàtt bu doon dafa war a wéy itam bala nga koy jullil suba fayal suba fay tisbaar fay takkusaan soo koy jul moom bu fekkee yéene nga fay ko waaye waxtu dafa am muxtaar ak daruuri yi xam nga tamit moo gee ñooy wéyandoo ñi ngi takkusaan ak tisbaar ñooy jeexandoo ndax waxtu wu ne dafa am muxtaar ak daruuri yi muxtaar mooy li ñu tànn daruuri yi mooy li nga xam ne boo amul la la gënal nga am ca la fa sës maanaam takkusaan muxtaaram maanaam li ci gën a ëpp ngërëmal yàlla ci boo ko ci waxtu woo nga xam ne boo ko ca defee gën a am ngërëmal yàlla mu ngi tàmbalee ci moom tisbaar boo xamee ne ker gi jengiku na maanaam sa ker tàmbali naa jëm penku ba nga xam ne am na sa guddaayu ñaari taxawaay nga xam ne foofa sa taxawaay sa guddaayu taxawaay diggante boobu muxtaarum takkusaan maanaam li ñu tànn ci takkusaan nga xam ne ku ci julli ci ngay gën a amee ngërëmal yàlla foofu lay jeexe waaye takkusaan ci day wéy ba jant bi xonq nag tisbaar si laay wax takkusaan ci itam tàmbalee foofu fi tisbaar tàmbalee ak takkusaan nii la ñu def ñu ne tisbaar ji moo fekk ci takkusaan ba dugg ci moom kem ñaari rakka wala takkusaan si moo randu si moo dellu gannaaw ba dugg si ci biir tisbaar ji lu mat ñaari rakka waaye nag am na ñaari rakka yoo xam ne dafa bokk ci muxtaarum takkusaan bokk ci muxtaarum tisbaar nga xam ne kon takkusaan balay léppam a jeex muxtaaram ak daruuri yoom jant bi bëgg a sox tisbaar itam noonu kon waxtu woowu boo ko si julli doo yéenee fay de da ngay yéenee joox waaye nag bu fekkee ne jant bi sona tisbaar mu ngi soog a jeex takkusaan jeex na boo koy julli loolu dootoo yéenee joox da ngay fas yéenee fay ndax waxtu waa ngi soog a jeex naka noonu timis muxtaaram mu ngi tàmbalee ci diggante bi nga xamee ne nodd nañu nga fab sa satala dem ci wanag bi jàpp sol sa mbubb kàbbar julli ba sëlmal muxtaarum tak timis jeex na maanaam li ñu gën a sopp ci timis nga xam ne boo ci jullee gën a am ngërëm diggante boobu la jeexee waaye la ca def nga xam ne boo ci dee julli du doon fay ndax waxtu bi jeexagul du doone damay fay da ngay yéenee jox day wéy moom bu moggee ànd ba fajar gée itam waxtu woo xamee ne ceer bu njëkk guddi gi wéy na foofa la muxtaaram yam mooy la ñu gën